wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman nantati ahmadul lamin moom la nu may surul masuur xar baax la feete bani góor baay baa ko lëm ci xarnu bi woon na ko lool ci jikko yu rafet ak fonki bokkam ba ko xas jaxasoog moom doo nangoo tàqalikoog moom melokaan woowu bokk na ci li gën a dëgëral digganteem ak i magam ak i rakkam di ñi mu bokkal sëriñ bi sunu borom dimbali leen ñu ànd bu rafet te soppante lool te yàlla tax Cheikh Mouhamadul Moustapha mi mu bokkal soxna Aminata Lo bëggoon na ko lool ci déggal gu mu ko déggal ak di ko jàppale saa su ne rawatina bi ñu sóobee liggéeyu jumaa ji ci biir xilaafa Cheikh Mouhamadul Moustapha nettali nañu lim bu takku te war a toll ci téeméeri junni ci jamono yooyu yu Cheikh Mouhamadou Lamine sasoo woon ci liggéey bi boole ko dund bu bari bu muy yónni dongoom bu tudd Sëriñ Ñaan Jóob boole ko di yebal ay taalibeem yu bari ñu dem jàppi ci liggéey bi Cheikh Mouhamadul Moustapha ci boppam moo ko yebal buy mbind mu sanc fa bataaxal bii ko Sëriñ Moodu Moustapha masa yónnee firnde la ci seen diggante bu ratax Cheikh Mouhamadul Moustapha dafa bind ne ko alhamdulillahi waxdahu wasalaamaani ala man la nabiya baadahu amma baad man Mouhamadul Moustapha mi bind lii maa ngi lay nuyu bu tedd di la xamal ne jot naa ci sa bataaxal ak ci sa kàddu yu rafet yi dinaa bég lool gisawaat ak yow ngir gëj gaa ngi bëgg a yàgg yaakaaruma ne danaa yàggati kon nañu daje Tuuba wala Tindóodi فارس القديم ولاية ضم دبار هل في الولاء من سكن المسار فارس القديم ولاية ضم دبار bokk na ba tey ci liy firndeel kóolute gi sëriñ Baara amoon ci magam ju baax jooju ñaari doomam yi gën a mag te njëkk a nekk xalifaam muy cheikh Mouhamadul Hafiz ñu gën koo xam ci sëriñ Moodu Baara ak sëriñ Abdul Aziz cheikh Moustapha la leen joxoon mu yar leen ba ni ñu wàcce alquran ci daara sëriñ Maxtaar Alelo ca Tindóodi ñi jege woon cheikh Mouhamadou Lamine ñëpp dëppoo nañ ci ne sëriñ Fàllu Mbàkke nekkoon ki mu gënoon a xaritoon ngir bokk genn keppaar gu ñu yaroo muy soxna Awa Buso mi way juru sëriñ Mouhamadul Fadal te ñu dénkoon ko lu jiitu muy fer gannaaw ba soxna Aminata Lo làqoo looloo waral li sëriñ Fàllu mënoon ci moom keneen mënu ko ci sëriñ Fàllu Mbàkke mas na ko gane ji Mbàkke Kajoor 1924 diirub ñetti fan yam fa nekk sëriñ Baara rey na lu toll ci fukki nag ak juróom fanweeri gàtt fukki gëléem juróom fukki ganaar ngir terale ko sëriñ Fallu bind na ab taalif di ci tagg sëriñ Baara di ko ci wax ne lillahi darkun min cheikhin xawaa rutaban qad zaanaha adabun naahika min adabi wa zi fadaili la taxsuuha wa asgaruha ma fiika min xusni alaxlaaqi walxasabi laa yujaarika fi lmaydaani min axadin fi lcilmi walxilmi aw fi ljuudi wannasabi وعند بابكم تلقى الوفود معا من كان ذا رغب منهم وذا رهب ما زلت توليهم الإحسان في أبد لا زلت للناس تقضى كل مأرب نلا يالا فاي yow ku baax ki nga xam ne say jikko yu rafet amul fu mu yem kenn mënta lim say gëneel te li ci gën a néew di jikko yu rafet yi la yàlla jox kenn mënulaa jot ci xam-xam ak lewet ci tabeek askan wu rafet ku nekk ngi ñëw di sàkk sa ndimbal muy ko am loo bëgg mbaa nga am loo ragal yow di mosoo dañ di yéwénal seeni mbir ak faj seeni aaju cheikh Mouhamadul Bachir mi topp ci moom bokkoon na ci ñi mu gënoon a jaxasool ngir tuddee na ko ñu bari ci waa kër ba noppi jël leen jox ko sëriñ Bachiroo ko bind bataaxal bii di ko ci wax bismillahi rahmaani rahim maa ngi nuyu bu tedd sama mag di sama soppe cheikh Mouhamadou Lamine tey ñaan yàlla mu dëppale ñoo li mu gërëm li waral bataaxal bi weesuwul gën a dëgëral diggante bi bul ma fàtte ci ñaan
te def ma may ku sori ci sa xol wassalaamu aleykum wa rahmatullah Sëriñ Basiiru Mbàkke moom laa doyloo Bamba ko def mu doon mbégam muriidi te mooy dono mooy njàqare li mariidi am ngara na ñun rabbi doy na kaaxle bu yàdd na ak mbonam ngi war na Mbàkke waraale gañees kono ca kokki noonu ba tey la sëriñ Baara daal rafetal digganteem ak rakkam yi ko gën a féete ndaw ku ci mel ni Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nga xam ne mage na ko lu ëpp ñaar fukki at ci la sëriñ Abdoul Ahad ma sa wax benn bés sëriñ Baara ma njëkk a bindal ab téere bi ma jógee ci daara ji njëkk maa may mbubb njëkk maa tuddee doom li mu may mag lu mel noonu it la seqoon ak sëriñ Chouaïb naka noonu ak yeneen waa kër sëriñ bi ci soxna yi digganteem ak soxna Faatija miy taawub sëriñ bi lu siiw la ngir sëriñ Baara moom la daa féetale doomam yu jigéen yépp nettali nañu ne sax lettre bu siiw bi ko sëriñ bu mag bi yónnee ci loxol soxna si la jaare te bataaxal boobu Cheikhul Xadim da cee wax ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu amma baad fa'lam bi annaka ya muhammadul amin satanaalu maqaaman yughbituka fiihi jamiica amsaalika wa anna kulla man kaana macaka jamiican laa yarawna illa ma yasurruhum wa yanfacuhum fi dunya wal aaxirati wa hum yadxuluuna aljanna bi gayri xisaabin wala tashkuk fi kawni hada min allahi wa rasulihi ilayka wa minni wassalaam maa ngi lay xamal yow Mouhamadou Lamine ne danga làq maqaama boo xam ne samaas gépp dina la ko ñee te képp ku ànd ak yow du gis lu dul lu koy bégloo ak lu koy jariñ ci àdduna ak àllaaxira te danañ tàbbi àjjana ci lu dul xisaab bul sikk mukk ne wax jii ngi tukkee ci sunu borom jaar ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ma jottali la ko assalaam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara doonoon na ku fonk lool li sëriñ bu mag bi yare waa këram yépp muy fonk xam-xam jaamu yàlla yar ak liggéey ci noonu la samp ay daara yu bari ci dëkk yi mu sanc ku mel ni Mbàkke Kajoor di ñu ko féetale woon Mbàkke Baari Mbàkke Njokk Xabaan ci wetu Mbuur Xellere Baraxaan ci Luga Guy Mbind ci Tuuba moo tax waykat ba wax sakana fi Mbàkke Kajoor Tuuba wa taysirul asir lahu qusurun wa duyur uxra bila taazum yàlla wax rabba wa raqa kulla man laaza bihi zaaka zaman in kaana qalbu hutmaan minhu bila tahakkumi ay jàmbaar yu mag génne nañ ci daaraam yooyu di dongoom yu ràññeeku ku mel ni sëriñ ñaan Jóob mu féetale ko woon Tuuba sëriñ Moodu Jaara Géey ca Xawlu sëriñ Asan Géey Jaañ ca Kokki sëriñ Moodu Amar ca Naameen sëriñ Amadou Jóob Waalo ca Ngumba Ngéwul sëriñ Moodu Jaxate ca Cilmaxa sëriñ Ousmane Jóob sëriñ Ibrahima Silla sëriñ ma Koddu Kase sëriñ Mama Njaay ak ñeneen ci yoon wi mu daa jàngale di ci tarbiya Cheikh Mouhamadou Lamine da cee jiitaloon sàkku xam-xam bu wér te di ko jëfe te yàlla tax ci la wax ne ñett yii di sàkku xam-xam jëf ju sell ak ragal yàlla ñoo gën ci lépp lu doomu aadama mën def yitteem loolu taxoon na mu daa sàkku ci mu kàllaf mu ne xam bu wér waree fi diineem te farlu ci def ndigal yi ak bàyyi tere yi moo tax sëriñ Bara daa wax xam-xam lu mu yaatu yaatu du mën a jëriñ boroom li fekk jëfewu ko te yàlla rekk tax moo tax mu daa wax ba tey nit day amul lenn lu mu mën a damoo lu dul diine xam yàlla ak ragal ko ci la bind ba tey ne ñun de li ñuy damoo mooy ragal yàlla ak xam-xam waaye du askan wu rëy ak alal ci wàllu yar mënees naa jàngee ci doxaliinu sëriñ Bara ak mbindam ne yoonu tarbiya li sëriñ Tuuba tëraloon ci la jaarale ay ñoñam dafa bind wax ne yéen suma mbokki jullit yi góor ak jigéen xam leen ne yar sa doom kat yemul ci jàngal ko li ne ci téere yi ba mu mën a tari ay saar yu bari wayjur wu ne war naa fexe ba jëmbat ci doomam bëgg alquran ak bëgg rasulullahi mii royukaay bu mat bi te war naa suuxat ci moom jikko yu rafet muy tabe yërëm mbindeef yi xamale ko ak ay bokkam ngir mu teel a ràññee wareef yi dox seen diggante war nañu itam farlu ba dindi ci moom bépp jikko bu ñaaw
lu mel ni kañaan naaféq ak wax lu dul dëgg. sëriñ Bara teg ci ne yéen suma mbokki jullit yi xam leen ne mënee su la yar gune ci loo ko jiituwul ndax xale kat li muy gis dong lay mën a roy moo tax wayjur wu ne war ngaa jiitu sa doom ca la nga koy yar te ñaari wayjur yi ko sëq war nañoo farlu ba déggoo tey bañ a ŋaayoo ci kanam. Cheikh Mouhamadou Lamine daan na ŋàññ ba tey ñiy sàggane yar seen doom yu jigéen yi ci la wax ne yéen mbokki jullit yi bàyyi leen di gënale seen doom yu góor yi di sàggane ñu jigéen yi ndax xamu leen ku leen di jëriñ ëllëg ci seen doom yi. bu leen def mukk ni jaahil yi alquran di ŋàññ ci wa ida bushira ahadukum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim saa yu ñu leen yëgalee ne am ngeen doom bu jigéen seen xar kanam soppi ko ngir mer. wax nañ ne am na bés sëriñ Bara tàng lool ci ku mu fekk muy fitnaal ak njabootam di leen liggéeyloo ci digg naaj wu tàng. wax na ba tey ne yéen sama mbokki jullit xam leen ne gàllankoor yu bari ak sàggane sa njaboot mën naa def jeexital ci seen melo ëllëg. bu ñu jàngatee gis-gis yooyu ak doxalin woowu Cheikh Mouhamadou Lamine daa suuxat ci ñoñam danañ gis ne loolu bokk na ci leen aar ba ñu mën a yar seen ndaw ba mucc ci pexe yi tubaab yi tàmbulee tëral jamono yooyu ci seen école yi. te loolu mooy tëggaat ndaw ñi ci yeneen anam yu dëppawul ak diine te fexe ba suuxat ca ñoom rawatina jigéen ñi gisiin ak doxin wu leen jëme ci yàq ak yàqule ca lañ sànk lu bari. loolu lépp taxoon na ba Cheikh Mouhamadou Lamine mësula dañ di soññ taalibe yi ngir ñu xam li ñu am te farlu ci jëfe ndigal yi ak bàyyi tere yi. mu ngi leen di dénk ci genn xasidaam wasluk tariqal huda walam tamin abada fal taj'al zaada taqwa allahi zaahiman laa tarju aw taxsha yaa muriidu fi abadin iza aradta al wusula gayri zin nasan soobul yoonu jub te bañ a yokkat na nga def ragal yàlla ak farlu muy sa yóbbal. yow murit bul def mukk sa yaakaar wala ngay ragal keneen ku dul borom bindeef yi soo bëggee àgg ci yàlla.